wa taala julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ñu ngi leen di ndokkeel ci bisu àjjuma bi di leen ziyaar di leen balu àq ñaan suñu boroom mu boole ñu jéggal te nangul ñu suñuy jaamu. ginnaaw bu ñu seereelee suñu boroom ak nguuram ak kennal ko, suñu boroom mi nga xam ne moo am sañ-sañ ci jaam ñi te di ci soppandiku nu mu ko neexeet, ñu koy ñaan yërmandeem ak njéggalam te di ko seereel ak cant bu baax ci xéewalam yi nga xam ne du dañ mukk di wàcc ci ñun. ñu seere tamit ne suñu boroom moomu mooy buur bi nga xam ne moom rekk moom moo yeeyoo jaamu te waree su ko bokkaale ak dara. ñu seere ne sayyidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam tamit mooy jaamam bi mu tànn gënal ko ci mbindeef yépp yónni ko ci ñun. yonente boobu nga xam ne sonnoon na lool ci ñu xam nan la ñuy wéetalee yàlla ak nan lañ koy jaamoo ba bay ci waaram lam ci war a def lépp mu def ko. ginnaaw loolu mbokk yi ñuy fàttali suñu bopp rek di leen fàttali li nga xam ne mooy suñu warugar suñu diggante ak suñu boroom, te mooy di ko bàyyi xel te di ko yëg ci suñu wéet ak suñu wéttaliku. di bàyyi xel bu baax ne suñu boroom jaam la boo xam ne mi ñuy xaar ci ñu tooñ ko jéggalu ko ba mu jéggal ñu. suñu boroom jaam la boo xam ne mu ëpp yërmaande ci jaam bi ci ndey ji ko jur. kon nañu njëkkantoo tuub ak jëf yu baax jëm ci suñu boroom. mbokk yi ñu xam ne ñi ngi ci ay bis yoo xam ne suñu boroom defal nañu ci ay ngëneel yu baree bari, muy fukki fan yi ne ci digg bi ci weeru koor, comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ne fukki fan yu njëkk yi yërmande la, fukki fan yi ci digg bi njéggal la. kon yàlla nañ daje ak njéggal suñu boroom loolu. ñu nekk ci guddi yoo xam ne guddi yu barkeel la, guddi yoo xam ne lu ci waaye ñaan suñu boroom mën na la ko nangul. muy guddi yoo xam ne mënees na cee fàggu aw yiw bu bari, yiw woo xam ne mën na laa gunge ci jamono yu sore jamono yu yàgg. kon nañ njëkkante ak guddi yi ñu toll ak bis yi ñu toll, luñ ci mën a baril ci aw yiw rek ñu def ko. ñu xam ne bu doon ñetti xaaj benn xaaj bi jàll na, ñu ngi ci ñaareelu xaaj bi te léegi tey ñu romb ko. ñu njëkkantoo di sellal ak tuub ak wéetal suñu boroom door koo ñaan. dañuy wax ne tuub mooy laytaay bi nga xam ne mooy tax boo ñaanee suñu boroom mu nangu. kon bala ngay ñaan suñu boroom na ngay jiital ak tuub gu sell. ñu xam ne tamit ñi ngi ci ay occasion, ñi ngi ci ay fursa yoo xam ne dana yomb ci ñun lool ñu fàgg ci aw yiw wu ñu yóbbuloo ëllëg. ñi ngi tolloog ay waxtu yoo xam ne waxtu yu bari ay ngëneel la, nañ fexe ba màng ngëneel yooyu te lépp nag ñu sàkk ko ci loo xam ne danañ ci amee ngërëmul suñu boroom. njëkkantoo jëm ci aw yiw te xam ne lenn lu nekk am na jamono, waaye jamono ji ñu toll jamonoy fàgg aw yiw la, jamonoy njëkkantoo la ngir denc lu baax. mbokk yi suñu boroom lim ñu soññ mooy bu ñuy njëkkante ak bu ñuy rawante ñu def ko jëm ci lu baax te bañ a rawante ak njëkkante ci loo xam ne lu ñuy wan ginnaaw rekk lay doon. ñu xam ne fukki fan yii ci digg bi suñu boroom defe woon na ci ay mbégte yu baree bari yoo xam ne defal na ko jullit ñi. defal na leen ci ay ubbiku, ubbil leen ci ay xol, ubbil leen ci ay dëkk, defal leen ci ndimbal loo xam ne ndimbalul islaam la ba fii ñu toll tey. te bu ñu waxee ndimbalu islaam, waa islaam ñoo tax, muy ñun ñii ak ñu ñëw suñu ginnaaw. ñu xam ne fukki fan yii ci la suñu boroom toroxaloon nooni lislaam, ñi nga xam ne dañ koo weddi woon ak ñi ñuy wooye ay naafeq, ci la leen suñu boroom gàccaa leen, tegal leen ci gàcce gu rëy. muy xew-xew bu mag bi ci xewoon muy yawmu badri, muy xew-xew boo xam ne islaam am na ci ndam lu rëy, xew-xew boo xam ne yóbbu na lislaam fu sori, tax na lislaam dox jéego bu mag a mag. mu nekkoon bis boo xam ne suñu borom mi ngi koy tuddee bis bu doon tàqale diggante dëgg ak neen. bu ñu demee ci alxuraan moom la ñuy wax yawmal furqaan, yawmal taxal jamaan, mooy bis bi nga xam ne ci la ñaari kuréel yu mag yooyu daje woon muy jullit ñi ak yéefar yi.
mu tolloo woon ak fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru ramadaan doonoon bisub àjjuma kon xanaa mel na ne mooy suñu bisub tey jii. kon nag ñi ngi ñaan suñu borom ndimbalam loolu mu defaloon jullit ñi ci bis boobu mu wàcce war ko suñu kaw te yéwénal suñu mbir yépp ci barke bis bii te jaare ci dëppale xoli jullit ñépp te dox seen diggante ak pexey seeni noonu yépp. mbokk yi ñu xam ne bis boobu bis la woon boo xam ne bis bu tar la woon bis bu metti la woon waaye bis la woon boo xam ne it dafa am ñuñ ci wuutu woon rek waaye bu daje woon ak ñun tey jii it noonu lañu lislaam di sàkkoo ñu taxawe ko. kon ameel nañ njukkal ñooñu taxawe woon bis boobu muy ahlu badr waaye njukkal li ñu mën a delloo nag mooy la taxoon ñu koy def ñun ñu góorgóorlu ca te mooy yëkkati kalimatullaahi al-ulya taxawal baatu suñu boroom dëggal nekk suñu boroom te loolu ñu ngi koy tàmbalee ci defar suñuy jikko jëflante jullit defar suñuy jëflante ci suñuy diggante jëflante ab jullit bu ñu ko defee rek delloo nañ leen njukkal ndax seen xeex bépp moo doonoon islaam taxaw nit ñi baax ak maandu am ci àdduna bi. suñ boroom nag dimbalee woon leen wàcce ndimbal lu rëy ci ñoom defal leen teraanga toroxal seeni noonu suñ boroom nag ba mu ko defee ba dane la taxoon ma def ko la'allakum tashkurun xëy na ngeen sant ma ci kon ñun ameel nañ ko cant gu rëy. suñ boroom kero bi saxaaba yi taxawee jataay boobu ba noppi bég na ci ñoom mbégte moo xam ne kero yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne suñ boroom wàcc na nee na yéen ñi xeexoon Badar bis ni ki tey lu leen neex mën ngeen ko def jéggal na leen. kon ku ne xam ne taxawaay boobu taxawaay la woon bu rëy ci suñ boroom subhaanahu wa taala mu nekkoon bis boo xam ne ci la lislaam jóge ci ak néew doole jëm ci daal di am kàttan ba faw ba bisu tey jii bis boobu ci la yéefar yi néew doole ba bis ni ki tey jii ci la leen suñu borom toroxal may jullit ñi ak tedd nga bis boobu mbokk yi ci la jullit ñi tàmbalee génn ci doon ay sàmm kese waaye doon ay nit ñu tedd doon ay kilifa lu jiitu loolu c'est amuñu woon daraja amuñu woon dayoo daanaka tekki wuñu woon lu bari lool amuñu woon kàttan waaye ginnaaw bisu Badar bii mbokk yi ci la jullit ñépp firi ci la jullit ñépp siggi ci la jullit ñépp am kàttan ci la lislaam yëkkatiku ci gox yépp kuy dund lislaam ku ne sañ koo yëkkati sañ koo wax ñeme ca ñu xam ne bis bii ci la lislaam am li ñuy wooye sécurité ci la islaam am li ñuy wooye istiqraar muy ak dal bisu Badar mbokk yi mooy bis bu màgg boo xam ne jullit ñi war nañ di ko jàngat di ko bàyyi xel jamono bu ne ndax dana tax ñu xam suñu jàmbaar yooyu lan lañ ñu liggéeyal ak ñun lan lañ leen deseel. suñu boroom wax na ne bis boobu bisu mbégte rek la woon ci yéen ak dalal seen xel delloo seen xel dalal seen xol dimbali leen teral leen muy bis boobu nga xam ne ci la ñaari kuréel yu mag yooyu daje woon xare boo xam ne armée boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jiite woon sayyidina muhammad alayhi salaatu wassalaam ànd ko ak jibril ak malaayika yi ko suñ borom booleeloon ñu leen di gunge wet gi ci des iblis jiite leen ak abu jahlin ak ñi ñu àndaloon mu nekkoon xeex boo xam ne bu mat di jàngat la ci ab jullit xeex la woon boo xam ne mbokk yi ña ko doon taxawee daanaka ay ndaw rek ñoo ci ëppoon bu ñuy xool bu ñu ko nattee suñ jamono jii mën nañ ne ñi ci amoon ñeent fukki at yu topp yu néew la woon te léegi jamono jii ñu toll ñi ci amul ñeent fukki at ñëpp dañuy daal di jàpp ne ñoom dara warul leen ci lislaam te moo ne ñi ñu taxawaloon lislaam di ay gone yu ndaw lañu woon mbokk yi ñaari kuréel yooyu li leen dajale woon yéefar yi de biñ dajee dañoo wax seeni kuréel ne leen génn leen xeex buñ jugee ci xeex bee kenn ku ne dañu la jox nangami junni ci ay diinaar nga xam ne ñoom la ñuy dig seeni kuréel ngir ñu mën a sawar ci xeex ba mooy alali àdduna comme niñ ko xamee léegi ku ne xam ne armée buy dem ci xeex am na lu ñuy wooyee benn lu ñu leen di dencal loo xam ne buñ demee ci xeex ba ñëw dañ leen koy neexale
noonu mooy ndono li jóge ci yéefar yi ba léegi loolu moo am. yéefar yi loolu lañ leen diggoon bu ngeen jógee ci xeex ba dañ leen jox ay neexal yu bari ay dinaar yu bari waaye yonent bi alayhi salaatu wasalaam de la mu waxoon saxaaba yi bañ ko laajee ne ko ñun buñ demee ci xeex ba lan lañ ci amee benn baat la leen tontu mooy aljanna àjjana rek ngeen ci amee ayyuhan naas qumu ila jannatin arduha samawatu wal ardu bu ngeen demee xeex daal képp ku dee ci xeex xare bi warul naa suñ borom dana la dugal àjjana. mbokk yi saxaaba yi baat boobu noonu moo leen yitteeloon moo leen gënaloon lépp luñ gis ci àdduna moo tax am na ci ku ñuy wax Umayru ibnul Hammaam mooy saxaaba bi njëkk a dee ci xare boobu keroog fukki at ak juróom-benn la am. bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxee lii da koo fekkoon mu yor ak lekk waaye da koo sànni ngir mbégte ngir bëgg a dem dee ci xare boobu. am na ci ku ñuy wax Umayru ibnu Abi Waqaas doonoon gone lool. Umayru ibnu Hammaam ëppaloon na fukki at ak juróom-benn waaye mu njëkk dee ci xare bi. Umayru ibnu Abi Waqaas mii moo amoon fukki at ak juróom-benn doon gone lool. bi yonent bi di dajale saxaaba yi di leen def ay sàppe ngir ñu waaj dem ci xeex bi muy làqatu ci biir nit ñi ngir bëgg a dem ci xeex bi. kenn ci saxaaba yi ne ko loo tax ngay làqatu mu ne damaa xam ne bu ma yonent bi gisee dana ma wax gone nga te dana ma tere ma dem ci xeex bi te bëgg na maa dem ci xeex bi ba faatu fa. bi ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam gisee ne ko yow da ngay gone da ngay toog mu tàmbalee jooy yonent bi yërëm ko wax ko mu dem xeexi bokk ci xeex ba. kon mbokk yi xeex la woon boo xam ne li ñu war ci fàttaliku ko rek mooy xam ne li ñu dese rek mooy dundal lislaam ak taxawu ko. mu nekkoon xasu boo xam ne am na ay bind yu bari yu ñu ci mën a jëlee bokk na ci doon ab muñkat xam ne suñ boroom buntu jafe-jafe bu mu ubbi boo muñee mu ubbi la buntu yombal ci sa kanam. saxaaba yi sonnoon nañ lool lu jiitu bis boobu waaye ginnaaw bis boobu ñoom ñëpp am nañ mbégte akuk yaatu. bokk na ci liñ mën a jàngee ci bis boobu kilifa gu nekk war ngay diisoo ak ña la wër. yonent bi alayhi salaatu wasalaam bis boobu diisoo ak saxaaba yi daanañ mën nañ wax ne bokk na ci li ko may ndam. bokk na yi ñu mën a jànge ci bis boobu tamit doon kuy matal kóllëre te muy jikko boo xam ne bu lislaam soxla la. bokk na ci yi ñu mën a jànge ci bis boobu it bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam yàlla nañ ci yàlla xiir.